ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif tey nag dañuy ñëw indi laat leen histoire bu yéeme boo xam ne ku ko seetaan di nga gën a góorgóorlu gën a sàmmwaat lépp looy def sa digg ak sa jigéen ñi di nga ko gën a xamaat bu baax di nga ci bàyyi xel sa digg ak sa borom di leen di wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bii di King Taalif tey partagé vidéo yi te ñu ngi leen ñaan saa yoo ko seetaanee nga sem vidéo bi ndax loolu dina tax vidéo bi di gën a am doole nit ñi di ko gën a siifur bu baax a baax ñu ngi la koy ñaan te it ngay joxe sa commentaire kon nag ñu ñëw daal lay indil histoire bi. maa ngi tudd Kiné Ndiaye maa ngi doon benn xale bu jigéen boo xamante ne bu rafet laa lool nga xam ne yàlla daf ma daal di dénk taar boo xamante ne bu jéggi dayo la ba loolu waral na bépp góor boo xamante ne gis nga ma moom danga may daal di bëgg ndax taar bi ma yàlla jox daal moom doy na waar ba tax na nag loolu ñu bari xamoon nañ ko ci man ba tax xarit yi ma daan àndal naan ma yow mii lépp loo bëgg ci góor ñi de man nga koo am ne dina la yomb lool buñ ma ko daan wax ma daan ne leen te ngeen a bàyyi noonu rek waaye ñu fexe ba convaincre ma ne ma yow mii su la neexee lépp loo bëgg ci góor ñi muy téléphone yu rafet yi cheveux yu rafet yi ñu jëlal la appartement ak loo bëgg sax ci góor ñi nga am ko ndax xam nga ne bu dee njool def nga ko bu dee xees def nga ko bu dee rafetit def nga ko lool ba tax na nag loolu ñu daan dëkkal ci sama nopp yi tax ma àndoon ak sama xarit yooyu daan dund loolu nga xam ne moom la ñuy dund ma tàmbali di ànd ak ñoom nag amoon nañ ay far waaye man daanaka képp koo ci xamante ne sax daanaka présenté woon nga ma ca sa xarit sa ki nga xamante ne moom nga nekkal da ngay mujj kooku noonu day daal di intéressé wu ci man lool ndax yàlla daf ma dénk taar boo xamante ne taar bu jéggi dayo la ma rafet daal di mel népp noo xamante ne jigéen war na koo mel ba tax na nag ñu baree bari ñoo xamante ne daan nañ ma fréquenté ak di ma bëgg ak daanaka borom xaalis yu bari daan naa jëflante ak ñoom di leen mbaraan daanaka dañ ma daan may ay téléphone yu seer a seer lépp loo xamante ne bëgg naa ko rek muy xaalis ak lu mu mën a doon dama daan yomb lool góor ñu bari dama leen daan mbaraan daanaka di lekk seen xaalis rek léeg-léeg ma daje ceeg koo xamante ne nopp naa ko ma xam ne maak moom dañuy seq lu ñu neex def lu ñu neex léeg-léeg ma daje ceeg koo xamante ne nobbuma ko waaye xaalisam laa soxla damay fexe di naxanteeg moom ba lekk alalam waaye du am ci man tus ma dëkk ci loolu mu doon loo xamante ne lu neex ci man lool nga xam ne dama mujj daan ne man daal lii man yéex naa cee dugg bu ma daan taxaw ci tali bi sax nga xam ne damay arrêté oto boo xamante ne bu ma yóbbaale la daanaka oto bu ñëw di nga taxaw ngir bëgg maa yóbbaale man maay bañ am na benn bis taxaw naa ci tali bi ngir bëgg dem waaye bi ma taxawee nag benn 4x4 daal di romb noonu ma arrêté ko benn oto bu rafet lool waaye bi mu rombee nga xamante ne arrêté naa ko mu ñëw ba ci sama wet daal di taxaw daan may laaj foo jëm ma wax ko mu ne ma yéegal waaye bi ma yéegee maa ngi naan kii kay xamoon naa ne dina ma yóbbu ndax sama taar bi kenn du ma gis ba noppi te du ma yóbbu waaye bi ma duggee ci oto bi maa ngi bëgg a mbaraan waa ji bëgg a amanteeg moom contact bëgg di waxtaan ak moom ba tax geste bu nekk def naa ko ci ndax bi ma duggee ci biir oto bi damaa jàppoon ne daanaka bu ma yéegee rek moom dina ma laaj sama numéro daal di duggante ak man waaye loolu deful tax na man geste bu nekk ma def ko ngir bëgg a amanteeg moom contact ba nga xamante ne mujj nañ ubbi ci waxtaan ñuy waxtaan ba nga xamante ne yàlla dogal na mu daal may laaj sama numéro ma daal di ko koy jox mu ne ma waaw baax na am na WhatsApp ma ne ko waaw mu ne ma dinañ déggante ba tax na nag ba ma demee ca kër ga waaye toog naa toog daanaka wow ma envoyé wu ma message nga xam ne dama daal di mujj daal di dugg WhatsApp profil bi ma defoon dama ko changé daal di jël profil bu sexy ngir bëgg a am waa ji rek ma daal di koy def daat koy yónnee message daan ne ko man la Kiné Ndiaye mu ne ma mooy yow laa yóbbaale woon ma daan ne ko waaw léegi nag bi mu defee loolu ñuy tàmbali di waxtaan man laajuma samay photo sax man maa jekki-jekki rek daal di xool sama photo yoo xamante ne yu sexy la te doy waar nga xam ne bu ma ko envoyé moom
xam naa ne dina jublu ci man ndax dina xam ne kii daal xam naa lu ma bëgg ci moom dinaa ko am ma yónneeku ko. mu daan ne ma sa photo yi rafet na de yow nii nga jonga ma daan ne ko waaw lépp yow yaay borom tuddee naa la ko. ba tax na nag mu daal ne ma daal ne ko waaw mu ne ma léegi ku bëggoon a gisante ak yow nan ngay def. ma daal di ne ko foo ko bëggee ak noo ko bëggee rek wax ma ko ñu daal di fay daje. ndax xam naa ne waa ji ku bari xaalis la, xam naa ne su ma amanteeg moom relation rek danaa ci gañe xaalis bu bari. ñu daal di joxante rendez-vous ba daal ne nañ daje bërëb sàngam. mu daal di ne ma waaw. bis booba nag daal di jot ñu ma daal di jóg daal di jël sama saak daal di dem. bi nga xamante ne nag dem naa ba àgg ci fi nga xamante ne fi lan waroon a daje, nga xam ne li ñu waxaale woon mooy dane ma soo ñëwee bu la neexee sax ñu fanaan, daanaka dinaa la fay xaalis bu bari, xaalis bu takkoo takku nag la ma waroon a jox. ma daal di ne ko waaw amul garaaw. waaye bi ma ñëwee ba nga xamante ne ñëw naa ci appartement bi nga xam ne toog nañ ñu daal di reer daal di def lépp nga xam ne maak moom ak yàlla dong ñoo nekk ci biir appartement bi. ba nga xam ne daanaka guddi comme jot na ñu nekk ci biir appartement bi, ma daal di dem dugg ci néeg bi nga xam ne ñun ñaar dong ñoo nekk ci biir néeg bi, nga xam ne li ci des mooy lu ñu neex ñu def, mën naa ne yàlla moo ñu ñetteel. waaye bi nga xamante ne tëdd nañ ci laal ba nga xam ne moom war naa ñëw daal di tëdd, man naa moom rek laay xaar ngir li nga xamante ne bëgg na ko ci man mu am ko. mu daal di ñëw daal di toog ci wetu laal bi mel na ku dar bopp bi. ma daal di ne ko lan la looy xaar ci man? mu daal di ne ma na nga xam ne day dama rus yàlla moo tax. ma ne ko luy rus yàlla? ndax tey nga indi ma ba fii ak man nii ma mel, nga xam ne yow góor ñëpp man lañuy xëccoo ak bëgg ma, nga ñëw ba fii naan ma dama rus yàlla. ma ne ko waaw wax dëgg yàlla day dama rus yàlla, ndax xam naa ne day lépp lu ma la def sunu borom mi ngi ñuy gis, te it bis bu ma faatoo danaa ko defaat. bi mu ko waxee nag sama fit wi daal di dem, xamatuma lenn lu may def, ndax lépp loo xamante ne dëgg la bu jugee ci xol rek daanaka ci xol lay dugg. wax jooju nag daal di dugg daal di may yéem. bi loolu amee nag ma daal di ne waaw kii moom ban saaru góor la, yow góor ñëpp di ma xëccoo, man mii mu ñëw ba nga xam ne tëdd ak man rek moo des, mu daal di naan ma dama rus yàlla. ma daal di jug daal di gaaw sol sama mbubb mi ñëw toog ci wetam, daal di ñëw daal di koy lëng, daal ne ko yow lan ngay xaar ci man nga naan dama rus yàlla? mu ne ma lii ma la wax day mooy dëgg ci man, na nga xam ne day rus naa yàlla ci sa jëmmu ji day, te xalaatuma mooy ak yow yàlla. mu ne ko kon lan moo taxoon ngay jël appartement di ma fa reer lu nekk nga waxaale kook man, ñëw daal may indi fi desul lu dul tëdd ak man nga naan ma dama rus yàlla? mu ne ma nii laa mënoon a def ba am ak yow waxtaan wi ma bëgg a am ak yow, ndax xam naa ne day suñ defee lii lépp ba nga xam ne dem na ba des lu dul tëdd, su ma la waxee ay kàddu day su boobaa man xam naa ne dina àgg ci yow, ndax di nga xam ne kii li muy wax dëgg la, ndax su ko neexoon mu àgg ci man. mu daal di may waar daan ne ma bàyyil xel sa borom ak lii nga xamante ne moom ngay def. nan ngay nekkee jigéen di nangoo tëdd ak bépp góor boo xamante ne takku la? sa taar bi ak sa rafetaay bi boo toogee ca sa wetu yaay, lépp loo bëgg ci àdduna ak lu mu mën a doon, góor gu baax dina ñëw wommatal la ko andil la ko. moo gën ngay topp mbedd mi topp góor ñi di mbaraan. te góor ñi day soo melee nii na nga xam ne day dana neex ci yow, waaye boo demee ba ci kanam tuuti kenn du la takk, te it danga dem ba doon mag, kenn dootu la fréquenté, kenn dootu la bëgg, doo am doom, doo am jëkkër, doo am dara, te bu boobaa aw naqar dina la dugg wu méttee métti. mu ne ma man nag su ma sañoon nga bàyyi lii nga nekkee, ngay jaamu yàlla di julli te tuub lépp loo xamante ne defoon nga ko te nga defoon ko ci ginnaaw, nga réccu ko te jéem a dëgmal sa borom. su fekkente ne looy xaalis booy am la day, man am naa entreprise boo xam ne man naa di la ca jël di la ca fay, nga nekk fa di góorgóorlu sa kem kàttan, te bàyyi sol gu bon, bàyyi jëf ju bon, di bàyyi mbaraan góor ñi. soo ko defee day lii dina doon li ma gënal, te lii laa bëggoon ak yow moo tax ma àggoon ak yow fii. bi loolu amee dama daal di jooy, daal di xam ne kii mooy góor gu baax, kii buñ naan góor dëgg
kii moo tax te kii nag moom mooy gor di nit ku baax di jullit piir moo tax bi ma waxee wax ji daf ma daal di dugg ci saase ma daal di nangu li mu wax. diirub li ma nekk ci moom musuma wan ak ñàkk fayda wala ak doyadi te daanaka saa yu ñuy liggéey ba waxtu jot day wax emploi yi muy liggéeyloo yépp ne leen dagg leen li ngeen di def ngeen dem julli ji mu doon nit koo xamante ne jullit xaqan la moo tax daanaka ci moom laa nekk di fa liggéey ba yàlla dogal ki nga xam ne tey jii moo ma takk sax ab xaritam la daf daan ñëw foofa waaye gis na ne daanaka ña fa nekk ñu ci bari gis na sama comportement ak ni nga xamante ne ni laa jullitee ma gën koo doy ci ñeneen ñi nga xamante ne ñoo fa nekk mu daal di may takk ba tey jii nii mi ngi may teral lu ne defal na ma ko nga xamante ne fu ne ànd na fa ak man tamit. góor gii ma gis day jafe na ci góor ñi nga xamante ne ñoo nekk man day wax dëgg yàlla duma ne góor gu baax amul ndax góor gu mel nii nga xam ne am na xaalis nekk ci digg dëkk bi nga xam ne lu ko neexoon mën na koo def jigéen ju ne mën na di tëdd ak moom heure bu ko neex mu dem ba nga xamante ne nar naa mooy yàlla ak jigéen fexe ba dugal ko ci lu baax li nga xamante ne ci la nekk man day wax dëgg mosuma gis góor goo xamante ne nii la mel te góor gu baax gu demee nii day ci moom laa ko gisee kon nag may wax bépp góor bu mu mën a doon naroy ci góor gi tey di wax sama mbokki jigéen ñi ne leen nan bàyyi nekk di mbaraan ak a jëlay appartement di nax góor ñi lu ne ñu def ko nan dem toog ci seen wetu yaay nekk ci li ñu war a nekk su boobaa góor gu baax dana leen gis daldi leen takk teral leen defal leen lépp waaye gépp jigéen joo xamante ne góor ñi xam nañ la ci ñàkk fayda ak matadi ci la ñuy ànd ak yow rek saa yu takk jotee ñu dem takk keneen ngay wéy di wéy te carrière jigéen yàggut man ngaa dem ba diggante bu gàtt nga daal di gën a nekk mag kenn dootu la nangoo takk doo am doom doo am dara nga xam ne ci njàqareeg tiitaange ak xol bu naqari ci ngay dëkk kon daal nan bàyyi xel lii bu baax a baax jërë ngeen jëf